بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صلى الرضوان والتمكين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaan suñu borom defal leen tawfiq te defal leen saadatu daareen. ginnaaw loolu ñu darsu ci dellusiwaat ci suñu darsu miraas, darsu yi ñu mujjoon am ak yéen ñi ngi doon leeral ñi nga xam ne dañuy doon ci cër, dañ waxoon ñi doon ci cër juróom benn lañ, maanaam cër yi ñuy doon juróom benn len lu nekk limoon nañ ko. juróom benn cër yi mooy nisfu, rubu, sulusu, sumunu, sulusaani, sudus. rubu maanaam nisfu di bàyyi ko ci ñaar, ñi koy doon juróom la limoon nañ leen. rubu di bàyyi ko ci ñeent, ñi koy doon ñaar la limoon nañ leen. sumunu di bàyyi ko ci juróom ñett, ki koy doon kenn la wala ñenn waaye ñoo bokk. sulus di bàyyi ko ci ñett, ñi koy doon ñeent, juróom maanaam ñeent lañ limoon nañ leen. sudusu kazalika di bàyyi ko ci juróom benn, ñi koy doon juróom ñaar lañ. sulus di bàyyi ko ci ñett, ñi koy doon ñaar lañ limoon nañ leen ak anam gan lañ ko war a donne. su ko defee kon suñu darsu tey dañuy ñëw ci li ñuy tuddee anwaa al irs wa maratibul warasa, bi maanaa xeeti ndonn yi ak maratib yi, bi maanaa toftale yiñ toftale ki jiitu ak ka ca tege. anwaa al irs awalan sax waxoon nañ ko, mooy li nga xam ne ki faatu ginnaaw biñ génnee àq yi ci aju woon, biñ génnee àq yooyu la ca des ñu war koo doon moom la ñu tudde al irs, mu ñu ko tudde ak tarika. al irs moomu nag li ñuy doon nag ñaar ñi rekk koy doon. benn ñu doon cib cër nga xam ne dañuy tudd cër ne kii nisif lay doon, wala rubu la ñu doon, wala sumun, wala sulus, ñu di ko tuddee al irsu bil fard. wala ñaari bi mooy li ñuy tuddee al irsu bi ta'sibi, mooy doon ci asabal, doon ci ak asabal. al irsu bil fard danañ ko leeral, doon ci asabal yi itam danañ ko leeral. nga xam ne kon loolu ngir leeral ko dañuy wax naan al irsu bil fardi, al fard awalan mooy lan, leeral nañ ko dars yële, mooy at taqdir wala wal bayaan wala al qat', day firi loolu ci luxa. bu dee al istilaahu faradiyin nag mooy an nasib al muqaddar shar'an lil waaris. waxee al fard bi maanaa cër bi nga xam ne dañ koo nattale bana nangam lay toll, aji donn ji war koo donn. wala nga ne ma sabata bi dalilin maqtu'in bil kitaabi wa sunnati wal ijmaa, mooy loo xam ne dalil bu wér rot si na ci, moo xam dalilub alquran la
wala dalilu sunna la wala dalilu ijmaa la comme ni ko imaamu Jarjaani waxe ne loolu mooy alfard. su ko defee alfard moomu nag leeroon naa ko furuud yi nga xam ne dañ ko nattali ci téere yàlla bi juróom benn la nisfu rubu sumun sulus sulusaani sudus nga xam ne ñetti aayaat yi ñëw ci alquran moo ko leeral moom furuud yi nga xam ne moom lañ nattali ci téere yàlla bi mooy yusikum allahu fi awlaadikum liddakari misli asfi l unsayayn fa in kunna nisaan fawqa snatayni falahunna sulusa ma tarak wa in kaanat waxidatan falaha nisfu wa li abawayhi li kulli waxidin minhuma sudusu mimma tarak in kaana lahu walad fa in lam yakun lahu waladun wa warisahu abawaahu fa li ummihi sulus fa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudus ak aaya ba ci topp walakum nisfu ma taraka aswaajukum ba aksi fa in kaanu akthara min zaalika fa hum shurakaa'u fi sulus ak aaya bii di wax ci suuratu yëpp suuratu Nisaa yastaftuunaka qul Allaahu yuftiikum fil kalaala in imru'un halaka laysa lahu walad wa lahu ukht loolu mooy li am. buñ lay leeral wàllu nisf rot na ci alxuraan ci ñetti bërëb nisf wa in kaanat waxidatan fa laha nisf nga xam ne mooy ci rub jigéen doom bu jigéen am na fa yàlla suñu borom wax ne walakum nisfu ma taraka azwaajukum am na faneen fa wax ne walahu uxtun fa laha nisfu ma tarak noonu lañ koy topp ar-rubu ñëw na ñaari yoon ci alxuraan mooy alquran fi mu sunu borom wax ne fa in kaana lahunna waladun fa lakum ar-rubu mimma tarakna ak fam waxee ne wa lahunna rubu mimma taraktum sumunu fi mu rostime fa in kaana lakum waladun fa lahunna sumunu mimma taraktum sulusaani fi mu rotame fa in kunna nisaan fawqa snatayni fa lahunna sulusa ma tarak ak li alquran wax ne fa in kaana tasnatayni fa lahuma sulusaani mimma tarak sulus fi mu rote ci alquran mooy fa in lam yakun lahu waladun wa warisahu abawaahu fa li ummihi sulus sudus mooy wali abawayhi li kulli waxidin minhuma sudusu mimma tarak in kaana lahu walad kon cër yi noonu la rote ci alquran kon nga gis ne al irsu bil fardi mooy loolu mooy koo xam ne dafay donn waaye ci ëpp cër lay donne koo xam ne dafay donn waaye ci ëpp cër lay donne nga xam ne benn mu donn ci nisif wala mu donn ci rubu wala sumun wala sulus ba cër yi mat muy al irsu bil fardi loolu leer na ñaareel noonu moom mooy li ñu tudde al irsu bi taasibi mooy koo xam ne dafay donn waaye lu mu donne ci asabal la asabal mooy lan asaba ci luxa mooy loo xam ne daf koo takk wala daf koo aar wala daf koo dëgëral wala mu peeg ko bu dee ci gis-gisu naxwi maanaam faradu yi nag ak taasib biñ ko waxee mooy lan mooy al irsu bila taqdir comme ni ko borom al-Mughni waxe al irsu bila taqdir mooy donn te kenn nattalu la li ngay donn nu mu toll waaw daal da nga donn néewuñ la nisif ngay donn néewuñ la rubu ngay donn néewuñ la sumun ngay donn néewuñ la sulus ngay donn al asabatu nag mooy lan al asabatu mooy bépp góor boo xam ne li ko boole ak néew bi du jigéen waaw al ibnu ibnul ibni axu shaqiq ibnul axi shaqiq axu li abbi ibnu axi li abbi al ammu shaqiq ibnu ammi shaqiq ammu li abbi ibnu ammi lil abbi al jaddu ak al abbu waaw al axu lil ummi bokk ci ndax moom yaay moo leen boole ak néew bi
tax mu ne loolu wetu yaay du ci bokk. su ko defee nag taasib buñ koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral ci xadis. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxiqu alfaraida bi ahliha fama baqiya fa huwa li ula rajulin zakar. na ngeen jox borom cër yi seeni cër buñ doon ne ba noppi la des nag ñu xool góor ga ca sës ñu jox ko ko waaw ñu xool góor ga fa sës ñu jox ko ko. su ko defee looloo tax borom xam-xam yi jullit yi ballu la ci aayaat yi ak ahadis yi ne kon ki nga xam ne dafay donn te kenn tuddalu ko benn cër loolu kooku mooy asaba nga xam ne kooku ab cëram daal day bàyyi ba ñi donn ba noppi ginnaaw borom cër ya dañ donne ba noppi mu jël la des su ko defee nag ayaat yi bari dikk na ci ni ko xadis ni ko borom xam-xam yi dégge aya bu nekk li ci njëkk mooy yusikumullahu fi awlaadikum lizzakari mislu hazzil unsayayn loolu mooy tegtale ci alquran wajhul istidlal bi mooy aaya bi dafay tegtale lu leer ne doom yu góor wala yu jigéen dañuy séddoo alal ja góor ñaar jigéen benn kon foofu kay cër amu fa dañuy def góor maanaam du cee gën a nisif wala rubu wala sulus wala sum kon wajhul istidlal bi mi ngi noonu. ñaari bi mooy dawa in kaana waxidatan fa laha nisf wa li abawayhi li kulli waxidin minhumaa sudus. wajhul istidlal bi mooy yàlla suñu borom tabaraka wa taala def gën def baay bu àndeek góor doom bu góor mu amub cër mu daal di leeral cërub doom bu jigéen ci bu wéetee waaye mu noppi nag ci cërub doom bu góor tudd ko kon loolu dafay tegtal ne kon doom bu góor dafay asabal. ba tey bokk na ci bu dee xadis li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nga xam ne Abu Musa moo laajoon dañ ko laajoon moo Abu Musa koo xam ne dafa faatu bàyyi doom bu jigéen ak sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor ak menn mbokk mu jigéen mu ne doom bu jigéen bi de moom nisif ji mbokk mu jigéen mi moom itam day am nisif ba mu la waxee loolu ñu dikkal Ibnu Mas'ud ne ko waaw li Abu Musa wax yow loo ci xam waaw ñu laaj Ibnu Mas'ud mu ne man de danaa la leeral waaw ñu wax ko li Abu Musa wax kon de bu boobaa bu fekkente ni li Abu Musa wax mooy li ma wax lii kon man maa juum waaw moom moo juum maanaam moo xam waaye nag danaa leen nettali wala danaa leen wax loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko àtte woon yonent bi day li mu waxoon newoon doom bu jigéen bi nisif lay doon sët bu jigéen bi nga xam ne dafa bàyyi ko doom bu góor ñu jox ko sudus mu mot li sulusay ni la des ñu jox ko mbokk mu jigéen ma ñu daal di delluwaat ci Abu Musa al-Ash'ari ñu wax ko la Ibnu Mas'ud wax mu ne léegi daal kon bu leen ma laajati menn masala li feek fóori bii mi ngi ci seen biir bu leen ma laajati benn masala kon li wajhul istidlal ci xadis boobu mooy dañuy am tegtal bu leer ne kon li des ci miraas mi biñ ko donnee ba noppi kay jël nisif jël na nisif kay jël sudus jël na sudus kon li des kon asaba la kon mbokk mu jigéen bu àndeek doom bu jigéen dafay asabal na la ko borom raxat yoo waxe woon wal axawaatu ma al bannaatu ma asabaat wala niñ ko mën a dégg moo tax borom xam-xam faradin istinbaatoo ci xadis bi alqaida alfiqhiya bu siiwoo bi li ñu waxoon nee nañu woon ij'alu al axawaata ma al banaati asaba
nga xam ne lay booba asaba ma al xayri lay doon danañ leeral ci kanam tuuti ñetti xeeti asaba yi ci am kon qaacida boobu du xadis waaye qaacida fiqhiya la qaacida fiqhiya faradiya la bi maana ijcalu al axawaata ma al banaati asaba mbokk bu dajeeg doom bu jigéen mbokk dañuy asabal bi maana doom bu jigéen day doon li mu doon ba noppi doom bu jigéen ba ñu jox ko mu asabal la ca des su ko defee kon ni waxoon naa la anwaa al irs nee naa la benn mu doon cib cër li ma leen naa la juróom benn cër yi ni ko alxuraan tudd wala mu doon ci asaba leeral naa la asaba yi asaba moom yi nag mooy lan mooy ñi nga xam ne dañuy yelloo alal ginnaaw bu borom cër ya jëlee seeni cër ba noppi buñ jëlee seeni cër ba noppi mooy ñi nga xam ne borom cër ya buñ jëlee seen alal ba noppi ñu jël la des wala buñ fa nekkee jël alal jëpp loolu la ñuy tuddee asaba nga xam ne ñoom amuñ cër buñ leen di tuddal fardun muqaddar comme ni ko borom Mabsuut waxe nga xam ne ñoom ak néew bi dañoo am qaraaba ci wàllu baay nga xam ne ñoom ak néew bi amut benn jigéen bu dox seen diggante kon ñoom ay dañuy asabaal li feek ay góor lañ rek lu mel ne doom bu góor waaw lu mel ne doom bu góor lu mel ne baay lu mel ne axu shaqiq lu mel ne axu li abbi lu mel ne am shaqiq lu mel ne am li abbi lu mel ne ibnu axi shaqiq lu mel ne ibnu am li abbi muy wéy di wéy loolu mooy ñi nga xam ne buñ fi nekkee ñoom rek jël alal jëpp buñ fi nekkee ak boroomi cër bàyyi ba boroomi cër yo doon ba noppi ñu doon la des buñ fi nekkee ak seen mbokk seen moroomum jigéen ñu def góor ñaar jigéen benn doom bu góor bu fi nekkee doom bu jigéen duñ tuddati alal ja naan cër sàngam waaye dañ koy def góor ñaar jigéen benn mbokk mu góor bu fi nekk ak mbokk mu jigéen naka noonu mbokk mu jigéen dutuñu ko tuddal cër waaye day def góor ñaar jigéen benn noonu lañ koy doxale kon asaba nag dafay am ñetti xeeti asaba moo am waaw asaba dafa am ñetti xeeti asaba mooy am dafa am asaba boo xam ne dañ koy tudde asabatum bin nafsi danañ ko leeral am loo xam ne moom la ñu tuddee asabatun bil xayri danañ ko leeral am loo xam ne moom la ñu tuddee asabatun ma al xayri dees na ko leeral al asabatu bin nafsi mooy lan ñu njëkki ko al asabatu bin nafsi mooy ki nga xam ne dooley boppam may na ko mu asabaalal boppam du sukkandiku ci kenn nga xam ne bu fi nekkee moom kese jël alal yëpp du xaar keneen di ko may doole loolu nag bépp góor boo xam ne bokk na ci miraas rek am na doole jooju ba mu des jëkkër ak mbokkum ndey bépp góor bu nekk ci miraas mi waaw lañ la limaloon ci góor yooyu donn bépp góor bu mën di doon rek asabatun bin nafsi la ba mu des jëkkër ak al axu lil ummi baay bu fi nekkee moom kese jël alal jëpp doom bu fi nekkee moom kese jël alal jëpp muy wàcc baay ak lu mu gën a kawe baayaat muy maam yooyu al ibnu muy wàcc axu shaqiq axu li abbi ibnu axi shaqiq ibnu axi li abbi am shaqiq am li abbi ibnu ami shaqiq ibnu ami li abbi nga xam ne bu fi wéetee moom kese doole boppam may na ko mu asabal di cee gën a day xaar keneen di ko may doole loolu la ñuy tuddee al asabatu bin nafs
moo tax ñu leen di tudde al asabaatu bi anfusihim maanaam al asabaatu bi anfusihim loolu dafay am ci jihatul bunuwa waaye mu am ci jihatul ubuwa waaye mu am jihatul uxuwa waaye mu am ci jihatul umuma noonu la ñuy doonante ku gën a jege yooyu nag ku gën a jege yooyu lu tax ku gën a jege yooyu mooy baay ak doom buñ fi dajee ñoom ñaar ñëpp dañuy asabaal waaye nag doom a ëpp doole doom day dàq baay mu dem cib cër doom daal di asabaal axu saxiix ak axuli abbi buñ fi dajee ñoom ñëpp ci jihatul uxuwa lañ nekk waaye axu saxiix mu ëpp doole day asabaal waaye mu dàq axuli abbi kon boobu axuli abbi day rot waaw al ibnu ak ibnu al ibni buñ dajee ñoom ñëpp ci jihatul bunuwa lañ bokk waaye nag al ibnu daa gën a jege ibnu al ibni kon su ko defee al ibnu mooy asabaal ibnu al ibni daa di rot noonu nga koy toppe amu shaqiq ak amuli abi buñ dajee amu shaqiq mu ëpp doole ndax moo gën a jege wax fal aqrabu awla moo tax kon dañuy jiital doom ci baay ndax ñoo gën a jege waaw dañuy jiital ibnul ibni ci baay itam ndax ñoo gën a jege waaw al aqrabu awla miraas moom al aqrabu awla waaw baay lañuy jiital ci maam ndax baay moo gën a jege waaw al axu saxiix lañuy jiital ci ibnul axi shaqiq même axuli abbi moom lañuy jiital ci ibnul axi shaqiq ndax axuli abbi moo gën a jege daraja naka noonu amaam yi kon gis nga jihatul bi maana al aasib wala al asabatu bin nafsi wax naa la ko mooy góor goo xam ne doole boppam may na ko kàttan ba mën naa asabaalal boppam du xaar kenn loolu nag góor yëng la li ma doon ci miraas ñëpp ay def loola ba mu des jëkkër waaye ba mu des axuli ummi waaye ba bi maanaa takk-takk biñ ciy takk rek alaasa bi benn mooy bépp góor boo xam ne digganteem ak néew bi jigéen nekku fi rek góor boobu asabatun bin nafsi la waaw bépp góor boo xam ne digganteem ak néew bi dara dox fi kooku asabatun bin nafsi la asabatu bi nafsi nag ñun la ko xam léegi mooy bu fi nekkee moom kese jël alal jëpp bu fi nekkee boroomu cër bàyyi ba boroomu cër ba doon ba noppi mu jël la des waaw bu nga ko doon leeral mooy ki faatu bàyyi ñaari doom yu jigéen ñaari doom yu góor bàyyi benn doom bu góor kese bàyyiwut jëkkër bàyyiwut dara doom bu jigéen moo jël doom bu góor moo jël alal bu fekkente ne ñoo tolloo daraja su mel ne ñaar doomu góor ñu séddale leen ko bu fekkente ne masalan daal faatu bàyyi ñaari axu saxiix ñu séddale leen ko bu dee kenn mu jël ko bu fekkente ne dafa nekk ak boroomu cër dañuy bàyyi ba borom cër ba doon ba noppi ñu jël la des lu mel ne ku faatu woon tey bàyyi benn doom bu góor ak jëkkër dañ koy jox rek bon la des doom bu góor ba daal di koy jël wala ku faatu woon bàyyi doom bu góor ak yaay day jël sudus la des doom bu góor ba daal di koy jël noonu lay doon noonu loolu mooy asabatun bin nafsi loolu moo def atteem bu fekkente ne kii def asabatun bin nafsi dafay nekk koo xam ne daf ko yiir moom kon kooku nu mu def mooy daf ko yiir te jël alal ja waaw lu mel ne dooma fi nekk ak axuli ummi mi dafa rot doom ja daal di jël alal jëpp ñaareelu asaba bi mooy li ñu tudde al asabatu bil xayri mooy lan mooy ña nga jàngoon ñi ñoo war a doon nisif jigéen ñoo waroon doon nisif ñu al asabatu bil xayri mooy ku ci ànd ak góor rek asabatu bil xayri la lu masalan doom bu jigéen moom dafa war a doon nisif waaye bu fi nekkee doom bu góor asabatu bil xayri bi maanaam doom bu góor bi moo ko may doole ci mu mën a asabaal ñu séddoo alal ju góor ñaar jigéen benn waaye bu doon doom bu jigéen bi kese dañ koy jox cëram muy nisif waaw buñ matee ñaar ñu jox leen sulusaani waaye buñ fekkente ne góor rax na leen lu mel ne doonte dañu téeméeri doomu jigéen ak benn doom bu góor
doom bu góor boobee da leen di mën a asabaal ñu séddoo góor ñaar jigéen benn. moo tax ñi nga xam ne ñoo waroon a doon nisif ak ñoo waroon a doon sulusaani ku ci ànd ak sa mbokk mu góor rek kooka asabatun maal xayri lay tudd asabatun bil xayri lay tudd bi maanaam dañ laa jàppale asabaal la waaye amoo doole joo asabaale waaw amoo doole joo asabaale loolu nag mooy doom bu jigéen bu fi nekkee doom bu góor mbokk mu jigéen bu fi nekkee mbokk mu góor mooy uxtu shaqiqa bu fi nekkee uxtu li abbi axu li abbi fi nekk uxtu li abbi noonu nga koy tënk ñoom ñeent lañ bintu ak ibnu bintul ibnu wala ibnul ibni uxtu shaqiqa ak axu shaqiqa uxtu li abbi ak axu li abbi loolu dab maanaam takk bi nga koy takk mooy bépp jigéen boo xam ne dafay doon nisif te góor asabaal ko ci nga xam ne ñoo bokk daraja rek kooku la ñuy tuddee asabatun bil ghayri kooku nag seenub àtte lan la buñ fi nekkee ñoom dong doon na alal ji góor ñaar jigéen benn li zakari misli hazzil unsayayn ñu mel ne ko faatu bàyyi doom bu góor doom bu jigéen moom la ñuy def alal ja dañ koy def ñetti xaaj bu dee benn góor benn jigéen bopp góor ñaar bopp jigéen benn nuñ toll rek noonu lañ koy def buñ fi nekkee boroomi cër bàyyi ba boroomi cër ya doon ba noppi la des ñu séddoo ko ñoom góor ñaar jigéen benn masalan ku faatu woon tey bàyyi jabar ak benn doom bu góor ak benn doom bu jigéen jabar day doon nisif la des ñu séddoo ko góor ñaar jigéen benn ku faatu bàyyi yaay tamit ak doom bu góor ak doom bu jigéen yaay day doon sudus la des ñu séddoo ko góor ñaar jigéen benn kon gis nga buñ fi nekkee ñoom kese jël alal jëpp séddoo ko góor ñaar jigéen benn buñ fi nekkee boroomi cër bàyyi ba boroomi cër ya doon ba noppi la des ñu séddoo ko ñoom góor ñaar jigéen benn loolu mooy asabatun bil xayri asabatun ma al xayri nag mooy lan asabatun ma al xayri loolu du mën a nekk lu dul jigéen ju ànd ak moroomum jigéenam te loolu mooy xaayida bi nga jàngoon léegi mooy al axawaat ij'alul axawaata ma al banaati asaba loolu nag mooy doom bu jigéen bu fi nekkee ak mbokk wala al bintu ak ma al uxti shaqiq wala ma al uxti li abi wala bintul ibni waaw bintul ibni ma al uxti shaqiq wala ma al uxti li abi masalan tey ku faatu woon bàyyi doom bu jigéen ak mbokk mu jigéen doom bu jigéen moom nisif lay doon mbokk mu jigéen mi dafay doon la des waaw kon nga gis ne mbokk mu jigéen ni comme nañ koy waxoon ci xadis bee passé mooy xadis Abu Musa al-Ash'ari la mbokk mu jigéen ñi fii dafa asabaal ma dafa bàyyi ba doom bu jigéen bi doon ba noppi mu jëlee bés kooku nag asabatun ma al xayri la mooy dafa ànd ak keneen doog a mën a asabaal waaye bu doon jëmmi boppam rek mënta asabaal bi maanaam amul doole ju ko mën a asabaale waaw kee bu dee asabatun bil xayri mooy góor a fi nekk mu mën a asabaal asabatun ma al xayri nag mooy jigéen a fi nekk tu mën a asabaal te ñoom ñaar ñi rek lay dal mooy doom bu jigéen bu ànd ak mbokk wala sët bu jigéen bu ànd ak mbokk waaw ñaari rek mbokk yi nag mbokki ndey bokku ci moom ndax mbokki ndey doom da leen di yiir wala doomi doom kon su ko defee kon loolu mooy asabaali al asabatun bil nafsi asabatun bil xayri ak asabatun ma al xayri moo defee kon loolu mooy suñu dars ñaan suñu borom def ñu dégg topp wa axir dawaan an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh